mbokk internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221 gars yi li ngeen ñu mën a jàppale ci liggéey bi nag mooy dee leen like vraiment c'est très important. Nuno Espirito Santo xam ngeen ne mooy yoroon club bi mooy Al Ittihad ci ginnaaw boo leen fàttali ko mu jàppoonte woon na kii nga xam ne kat mooy Karim Benzema kon le technicien portugais bi kat club bu saoudien boobee tekki na ay ndomba tànk mooy ka Dakar mujjee limogé. Manchester City RB Leipzig qualifié nañ li ngeen mooy huitième de finale bu Champions League ci poule G bi nag Man City raw na leen lu bëri sax 12 points Leipzig 9 ca suuf nag Étoile Rouge ak Young Boys dinañ xëcc pour dem ci Europa League bi. Pep Guardiola nag voilà mu jowante 17 match kenn daanu ko ci Champions League bi kon am na 12 victoires 5 match nul 0 défaite mu dugal nag 44 buts 8 buts encaissés. Classement bu groupe F bi nag poule boobee tàng nag poule de la mort comme niñ ko dëppale woon voilà nag ñu koy gis bu baax ca San Siro Milan mujjee daan Paris ñaari bal ci benn dootu mun jaaw ci kaw Newcastle ci noone Allemagne ñooy premier avec 7 points Paris deuxième 6 points troisième AC Milan 5 points Newcastle 4 points prochaine journée bi nag Paris mooy dalal Newcastle AC Milan contre Dortmund. Groupe H bi nag première défaite pour Barcelone bem nañ ko daan ñaari bal ci dara contre Shakhtar Donetsk. Porto mu daan Antwerp les Belges ñoom sax ñooy mbaabu ndàdd waaye nag les Ukrainiens ñi ngi relancé ci groupe boobee. Programme bu tey bi jàppale Napoli Union Berlin Real Sociedad Benfica à partir de 17h45 à partir de 20h Bayern mooy dal Galatasaray Copenhague Manchester United Arsenal Séville PSV contre Lens de Nampalys Mendy Real contre Sporting Braga Salzbourg contre Inter. ci benn jonte bu Champions League bi Napoli contre Union Berlin kon kat ñi dëppale les ultras yu Union Berlin ñoom kat mobilisé nañ 300 supporters waaye ci ñoom kat nee nañ duñ topp ndigal yi police napolitain bi jox na leen ko ba tax na kat doon nañ fa def lu jéggi dayoo sax jàpp nañ ci ñoom 11 comme ni nga fësale ci xibaar yi. Al Nassr de Sadio Mané qualifié nañ li ngeen mooy huitième de finale bu Ligue des champions asiatique buñ daanee Al Duhail de Coutinho bi am sax jot naa dugal waaye kenn du Talisca bi nga xam ne moo lakk caax yi ñetti yoon. Pour rappel Sadio Mané amal na passe décisive mu amee gaañu ci show janvier bi la Gabonais bi mooy Pierre-Emerick Aubameyang seen joor bi ñu war a amal ko ce jeudi contre Athènes kon moom dina ko utee ci noonu sax dina raté procès rassemblement bu waa Gabon. Paulo Dybala mi ngi yëkkati kàddu mu ne nag ginnaaw gi ba ñu gardoo li ngeen mooy mondial bi ca Qatar ak waa Argentine ki ngeen mooy Mourinho da doon insister kat pour mën ko jot rien que pour mën ko féliciter ndax kat moom nee na kat voilà nawloo na lool kat waa Argentine rawatina ki ngeen mooy Lionel Messi ak Di Maria bem yoroon na ko ci Real de Madrid. Alan ginnaaw gi biom bi mu amal voilà dafa reproduire célébration bu Didier Drogba loolu nag da ko promettre woon ci cérémonie Ballon d'Or bi nga xam ne ginnaaw gi ay bés amaloon nañ ko foofee ci France. et que doomu norvégien bi kat mi ngay wane boppam ci joonte yi Champions League bi ndax fanweer match ak ñeent yi mu jot a joonte jot na cee dugal fanweer ak juróom-ñett mooy kat 38 buts. Casemiro Lisandro Martinez ñoom kat dinañ disponible au mois de décembre waaye doomu brésilien bii kat benn priorité la de transfert foofu ci Arabie Saoudite ci atum 2024 buñ sunikoo ci Grama Bala. waaye kii nga xam ne nag mooy Marcus Rashford moom nag ñëwaat na ak kenn mooy Maguire bi nga mi ngi à 100% comme ni ko Erik ten Hag fësale ci ay kàddu mi ngi indi ci aplan ci ndaw brésilien bi mooy Anthony. mu ne nag def na pré-saison bu baax a baax mooy que ci wàccaay wane na boppam et que moom mi ngi liggéey bu baax a baax rien que pour mu ñëw ci niveau bi moom lañ ko xamee. Jadon Sancho bi jot naa jàppante ak Erik ten Hag moom kat jàpp leen bu baax génn na seen groupe WhatsApp bi moom lañ amoon. clubam bi moom la ñuy déployer Red Devils ñoom kat ñu ngi ci yoonu jaay ko waaye nag nee na paraw ñu benn yoon na dañ koy abal ci janvier bi faw nga teg ay koppar ñu mën leen ko jébal buy soxnikoo ci Fabrizio Romano. Le Ghanéen Thomas Partey xibaar na clubam bi mooy Arsenal nekkat dafa bëgg a quitter cet hiver Juventus nag ñi ci tàng pour mën ko récupérer Liverpool Newcastle Chelsea ñoom kat ñi ngi bàyyi xel bu baax a baax le jeune sénégalais bi mooy Assane Diao. ailier gauche de 18 ans bi actuellement ma ngay wane boppam fu fekkee Betis Séville buñ soxnikoo ci Mucho Deporte kawru météo maamoon mañ tabu jour bi gën a xarañ ci mois d'octobre fu fekkee Brighton. West Ham Crystal Palace ñoom nag nee nañ dinañ tenter pour signer Kelechi Iheanacho le Nigérian benn prix nag bu yombul lool nag 6 janvier bi Gareth Bale moom jàpp na ne club bi fa la doxal mooy club bi gën a mucc ayib solo moom mooy Tottenham lan moo tax mu zappé Real de Madrid une grande interrogation
Mikel bi ngeen mooy actuel entraîneur bu Girona ci Espagne actuellement ñi mu ngi fay def résultat yu mucc ay ndax ñoom ñooy leader. kon à l'avenir lañ fësal nag bu fekkee kat Pep Guardiola dafa jóge bu ñu sonniko ci Cadena Serra voilà moom moo koy utu ci banc yu Sky Blues yi. Man City nag nee na duñ prolongé le portier américain bi mooy Zach Steffen bi nga xam ne kat dina fa bawoo ci atum 2024. ci même année boobee mooy atum 2024 à la fin de la saison Thiago Silva xam ngeen dafay quitter Chelsea waaye nag les Blues ñoom xalaat nañ bu baax Jean-Claire Todibo défenseur OGC Nice bu ñu soxandikoo ci The Sun kat dinañ def ay jéego pour mën ko dalal. Cole Palmer mu ne nag apprécié na bu baax a baax Chelsea de même que en dehors du terrain mu ne nag voilà indil nag benn coppite bu mag a mag moom ak waa famem et que ci projet bu tóot boobee kat moom pour l'instant mi ngi ci gis boppam. beneen projet ci Paris Saint-Germain benn say la xale yi fi ci benn waxtaan bu yaa bu mu doon seexal ak Gazzetta dello Sport mu ne nag projet ñoom bi am nañ ko nag dafa bëgg a basé wu sur le collectif waaye pas sur individuel ñuy konte ci benn wala ñaari personne Enrique nag mu ngi koy liggéey bu baax a baax waaye nag ñoom am nañ jafe-jafe naam ci Champions League bi waaye nag dinañ xool ba xam fu waneeti mujjeeti gëtëm ci Kylian Mbappé bi nga xam ne Real topp na ci ay at chaque mercato bu ñëw ñu ne kat dafay bawoo waaye moom nee na gisu benn déclaration bu officielle bi nga xam ne kat club bu merengue bi def na ko ci ndaw français boobee Mbappé nag yéeneem leen dong la mooy mu jéemale club bi ca kanam. ñu desandi ci Paris xam ngeen ne ñoom dañoo amal mercato bu mucc ayib noonu lañ ko mën tuddee ci ndoote bi lañ gisoon ndax ay ndaw yu xarañ lañ recruter waaye ci ñooñee nag 5 buts seulement lañ dugal. et que nouvelle recrue yooyu mooy Colomboani 90 millions d'euros la leen coûté Dembélé 50 millions Ramos 85 millions également Barcola mu jot leen coûté 45 millions d'euros au total 270 millions d'euros. Ancelotti mu ngi yëkkati kàddu mu ne nag ñenn ñi ngi naan kat mayul temps de jeu kii mooy Brahim Diaz waaye mu ne amul benn problème nag ak le joueur marocain. Real de Madrid tàmmaloon nañu kat gis ay joueurs yi ci baam la ñuy jógee def la différence on se rappelle bien un certain Asensio waaye pour l'instant ci depuis saison ba mu tàmbalee ba tey 65 changements la Ancelotti amal nag waaye nag kenn la ko guti jaaxi mooy nag buñ boolee match yëpp voilà pour bien préciser ndawu espagnol bi mooy Alvaro Morata avec les colchoneros en toute compétition confondue de même que sélection comprise 18 matchs 16 buts benn passe décisive actuellement mooy meilleur buteur Ligue des Champions. Pas de blessure pour Ronald Araujo bi nga xam ne voilà y avait plus de peur que de mal waaye moom nag dafa liñ naan dafa amee surcharge kon voilà dina noppalu nag laata mu ñëwaat ci joŋante yi. ñu desandi ci club bu catalan bi ñoom nag ñi ngi commencé jeexi jaaxa ci Robert Lewandowski seen joŋante bi ñoo xam ne contre Shakhtar Donetsk amul benn tir. pour l'instant nag ci ndorteelu saison bi 6 bi dong de la jotoon lakk caari 4 passes décisives ci 13 matchs yi mu jot a joŋante waaye ci diggante bi pour rappel amee woon na ci gaañu. et que lu nu mel gëj nañ ko gis nag attaquant polonais ci statistique am yi ndax voilà gëj nañ ko ci atum 2010 2011 foofee ca Dortmund. bu ñu soxandikoo ci Marca Barça dina def ay jéegokat voilà accéléré mbiri sax lañ fësal bu ko def mu dalal doomu Brésilien bi mooy Roque ko def mu indi plus de concurrence ñu mën a gis bu baax beneen level bu polonais bi. Gérard Piqué ci ay kàddu mu ne nag faw ñu patient ci projet bi Xavi moom la bëgg a tëral ndax kat ku maîtriser modèle de jeu bu club catalan bi la et que moom am na yàq ne kat voilà dina ci agsi lu du yàggul dara et que critique yi nag voilà luñ tàmba gis la foofee ca Barça waaye nañ ko may temps nag mu installé leen mooy projet bi ndax ku xam kër gi la. Benjamin Sesko xam ngeen ne club yu bëri danañ ko xëccoo lay si mujjukaat daal waaye actuellement kat temps de jeu bi muccul ayib dara et que noonee mooy tax kat agent am kat mi ngi dalal xel yi mu ne ñoom kat voilà pour l'instant ils sont calmes ils sont confiants à 100% club bu allemand bi du yàgg dara kat dinañ ko gis ci joŋante yi. Forlani PDG bu AC de Milan mu ne nag am nañ chance de retrouver kii mooy Zlatan Ibrahimovic maanaam si seen staff bu ko defee kër mu ñëw baaxee leen li nga xam ne mooy expérience am moom it jot na fa joŋante ay at yu takk lool. foofee ci Italie lañuy desandi ndax xam ngeen ne kat Inter am na 28 points Juventus 26 points et que ci championnat boobu Scudetto bi nag Gazzetta dello Sport dafa sampum laaj est-ce que kat ñaari club yi kat duñ ko xëccoo pour mën koo gàddu. peur pour Neymar bi nga xam ne kat ay defkati ñaawteef ñoo duggoon ci këram ne kat dañuy kidnappé doomam bi nga xam ne sax benn weer dong de la jot am waaye voilà tout est rentré dans l'ordre kon yaayam kat mi ngi dalal xel yi kon defkatu ñaawteef yooyee
loolee mujjul antu. Lamine Camara moom lañ tabbu joueur bi gën a xarañ foofee ca Metz ci mois d'octobre bi kon passionné bu génération foot bi kat jot na fa wane boppam. On se rappelle bien biom bi nga xam ne dugal na ko contre les Monégasques sans oublier statistiques yu mucc ay bi muy wane ci entrée bi. Mauvaise nouvelle pour Sabaly et le Sénégal dafa amee waat gaañu nag ci ligament yi kon jàpp leen bu baax a baax kon dina raté leen mooy suñ joon bi ñu war a amal contre Soudan. Une grande interrogation mooy à quelques mois li nga mooy début de la CAN est-ce que Sabaly kat syndrome bi moo ko toppoon ca CAN Cameroun 2022 ba du ko toppaat waaye nag voilà nañ ñaan bu baax a baax kat loolee bañ a garaaw waaye club bi mooy les Andalouses dañ leen di dëppalee. fësalaguñ nag benn xibaar bu jëm ci ailier droit sénégalais bi gars yi nañ ko ñaanal bu baax a baax dara bañ ko jot ndax kat apportam ci équipe bi kat lu mucc ayib la comme ni nga gisee woon ca mondial ba foofee ca Qatar gars yi ñu yemale foofee xibaar ji leen ñaanal jàmm di leen jox dig daje ba beneen yoon ci yeneen xibaar sur le sport 221.